صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبي الهدى ورحمة سيد السادات عليه خير الصلوات barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mbokki julliti mbokki taalibe yi rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne ñooy topp seen chaîne web bi di Khidma 28 TV muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi ñu ngi woon fii nag tey ci siège social bi Sam Jaxate ci benn panub safar dëppoog le 9 septembre 2021 di benn fan ci weeru tedd wi nga xam ne mooy mbégte murid yëpp ñu ciy waajal bisub fukki fan ak juróom-ñett muy bis bi nga xam ne suñu njëriñu àdduna ak loolu alaaxira ci lañ ko amee dëppoog atum junne ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci ati gàddaay gi ñi ngi fii nag tey di dalal kenn ci jëwriñ yi nga xam ne jëwriñu sëriñ bi la ñu gën koo xam ci sëriñ Abdoulaye Diakhoumpa féete Porokhane wala nga si Abdoulaye Diakhoumpa moom sëñ Bachirou boo ko waxee rek tënk na lépp xam naa bu ñu ko joxee mu nuyoo du ñàkk mu duggal ñu tuuti ci biographie boppam ak fi mu jànge ak lenn ci ay jaar-jaaram ba ñu egsi ci daare Porokhane ju mag jooju ñëpp xam ñu soog a sóobu ci waxtaan wi dañ koy jox mu nuyoo ndax mi ngi doog a tàbbi si ak coono yi ak yooyu te kilifa moom desu ko téye jotaay bu yàgg kon sëñ Abdoulaye ñu ngi lay siyaare bu baax ci turu Khidma 28 di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. aouzu billahi min asheytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi wa asna xadimihi dawi radwaani wa tamkin wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawir wa xalbi arshida assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ bi ñu ngi lay nuyu sëñ Ibrahima ñu ngi lay nuyu lu bare bare di nuyu borom barab bi sëriñ Mambalaay sa mbub docteur Mambalaay sa mbub ñu bari gën koo xam ci docteur Balla Mbub di am mbégte lool tey ci egsi ci barabam bii nga xam ne barabub sëñ Touba la waaye di barabub sëñ Touba bopp kii buntu barab bi mooy Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne mooy borom kër gi moo yilif borom kër gi ñu ci am mbégte bu baax di ñaan yàlla def fi barke ak tawfiq ba li tax barab bee jóg ni ma ko waxee woon ca cosaan la ba mu ko sosee rek ma ne li tax barab bee jóg ku fi yàlla indi loola yàlla na feeñ ci yow barkeb Sëriñ Tuubaa di am xol bu sedd ci moom ni ko ñëpp amee ndax nit bu fekkee yàlla dafa dogal mu dëkk ci réew di sénégalais di mbokkum ñëpp fi ñuy jaarale doomi nit ku baax ñu jaarale ko fa mu jàng ba xam la mu jàng mu jëfandikoo ko jariñ ci waa réewam liggéeyal ci réewam lu mel ne administration laa bëgg a wax ba ñooñu yolomal ko taxul mu tekki ak laxasaayam mu samp leneen feneen ngir di wéyal la mu xam te lam jubluwaayam bépp ca loola mooy dundam gépp mu di ci liggéeyal sëñ Tuubaa ndax loolu la jaayante woon ca wut ga ba am ko ku mel noonu sagum ñëpp la su doonee ku ñëpp di sagoo masalan ku Sénégal yi yëpp di sagoo itam ngir liggéeyal na réew mi waaye muy koo xam ne moom ñi mu bokkal kër moom ñoo ko gën a sagoo muy ñi mu bokkal Cheikh Mouhamadul Bachir kon yàlla na ko yàlla defal ndimbal ak tawféex ci lim bëgg te boole na kook moom yéen itam ngeen bokk kook moom ba liggéey yi ngeen di liggéey fii sunu boroom gërëm ko
ci baaxu sëñ Tuubaa ak i ngëneelam. sëñ Ba xam naa da ngay téye micro bi noonu bu ko defee ngir waxtaan wi mën a gën a kii. mooy laaj bu njëkk bi rek mooy bu ñu nee sëñ Abdoulaye Diakhoum ba xel yëpp day dem ci Porokhane. Porokhane bu ñu ko waxee am na particularité muy daara Soxna Jaara ji ñëpp xam. effectivement daara joo xam ne li muy produire ci nit ku baax. ku mën a téye am réew. li moom yàlla rek moo xam ni mu toll. suñu wujur suñu sëriñ suñu kilifa bu baax gi Cheikh Mouhamadou Bachir ba ci sëñ Moustapha mi seen lépp. di suñu sëriñ taxawal ko bàyyi ko seen loxo ngeen di wéyal ndonale ba ci sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. kon da nga ñuy dikkal rek ci Porokhane tënkal ñu biographie Porokhane ak daaray soxna si moom laa ci bëggoon leeral. jërëjëf xam naa waaw jërëjëf ci li nga wax xam naa ne lu xóot la lu tontu bi tontu bu mën a yàgg la tontu buy bari njariñ lay doon insha allahu taala moo ci sunu yéene bokk yi ñu jëkk rek mooy sant yàlla ci ni nga ko waxee léegi ci sa njëlbéen weer wu mu dugg te Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg loolu te wér def déclaration bi démb di ci woo jullit ñëpp amatu naa si bépp la woo ndax sëñ Tuubaa ngañaay lim gañe ngañaay li berwut dafa libéré àddina ci ñi yëg ne am nañuy pas-pas ci seen digganteeg yàlla am nañu cofeel ci suñu borom ci bëgg koo jaamu te am lu leen naroon a gàllankoor ba jaamu gi du sotti sëñ Tuubaa da leen a solal robb layal leen ba am ndam ba ñu mën a tal seen bopp ba mën a jaamu yàlla ba mën a téye seen ngor ba kenn du leen not loolu moom la ñu dëgmal insha allah jëm ci bis bi muy bis bi mu bëggee ku ko santale yàlla muy loolu mu waxal boppam ne xaritu yawma sabti samina achar li xidmatil muxtaari fi chahri safar xidmatul muxtaari fi chahri safar liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam liggéeyam bu doon bu sakkan boobu moom la ñëpp yëg moom mi ko doon liggéey bi muy dem di ko liggéeyi ci moom lañ gisee koo xam ne épreuve yi ci waxtu épreuve yi ci nga sant yàlla xaaroo succès ba bi épreuve yi taxawee nga ne nañ ma santale suñu borom kon xam nañ ne bu succès bi dikkee loolu kenn dootu xam lu mu doon ndax ki nga xam ne ci buntub épreuve la jógee na nañ ma santale yàlla kooku bu retour ba ñëwee ànd ak succès la muy doon yàlla rek mooy ki ko xam nu am ci nag mbégte lool ni ma ko waxee léegi ci yim dajeel ñun dañ cay amaat geneen wàll goo xam ne day gën a firndeel rek ne Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Xaadimu Rasul sëñ Tuubaa séddul kenn fàtte ko ab cëram yeesul cërub kenn maanaam cërub kenn yeesu ko maanaam sëñ Tuubaa da koo jox ba mu doy li ciy firnde mooy tey jii kii fi nekkal Cheikhul Xadim yàlla na fi yàgg te wér Cheikh Mouhamadou Mountakha doomi Cheikh Mouhamadou Bachir la sëriñ bi muy dem di liggéeyali boromam dafa wax ne soxna Fatimatu maam mi wayjuru Cheikh Mouhamadul Bachir bu ganee àddina ginnaawam nañ ko joxal aw tur tudde ko Mouhamadul Bachir sëñ Tuubaa wax ne teñ lebal ma lu ñu ko sunnaale maanaam luñ ko ngéntee da wóor na ma ne baat boobu la ci teg wóor na ma ne dinaa dellu si te su ma dellusee luñ ma lebaloon danaa ko fay kon kooku mi ngi gàtt ngawu ci maanaam turu Cheikh Mouhamadul Bachir wi am na lu ci sëñ bi lëm dem bi mu dikkee itam loolu it sëñ Basiru amaan na ci geneen jagle goo xam ne retour bi jox na ko ndax bi mu dikkee te yónnee ci sëñ Daam Abdourahmane Lo ngir ñu indil ko sëñ Basiru fekk sëñ Daam di ko bindal bind bu bees di ko jàngal alxuraan bay koy bindal ci suratul Fathi laqad radiyallahu anil mu'minin bi mu bindee ra ba war a bind radiya ñu ne ko kaay wuyu sëñ Tuubaa mu ñëw mu indaale sëriñ Basiru mu ne ko fu mu toll
mu ne ko laqad radiyallahu anil muminin sëñ Tuubaa ne teqet ree daal ne kon nag liggéey ba ma demoon yàlla gërëmal na ma ko ma indaale leen mbég ak ngërëmul yàlla kon Cheikh turu Cheikh Mamadou Bachir di firi mbég di firi ngërëmul yàlla kon loolu tawfeex la joo xam ne itam suñ borom defal na ko ci diggante nag sëñ bi fekk yeneen tawfeex yu bare ya nga xam ne limuwut yu mu am ci moom. salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar